xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag dañuy daal di wax ci arrestation bu ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany ginnaaw bi nga xam ne nag coalition ànd sàmm sa kàddu nag ña nga doon dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca Bakel di wax na nag dañ leen a fas yéene taxaw waaye itam dimbali leen ginnaaw bi nga xam ne nag jub nañu fa nga xam ne nag moom moo di ca Bakel nag ñi nga xam ne nag ñoo di ay gendarmerie ñoom daal dañ leen daal di arrêté tere la ñu dugg ca boobu lépp dëkk ca la ñu wax ñoom waaye itam ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany nekk fa di résister moom nag ñu daal di koy jàpp waaye itam ñi nga xam ne nag ànd naag ñoom ñu bàyyi leen mu di Anta Babacar Ngom waaye itam Thierno Bocoum ak ñeneen nag daal nañu leen di bàyyi moom Bougane Gueye Dany daal moo fa nekkoon bëgg a jaay doole dugg ci li nga xam ne nag moom moo di dëkk ba waral nag jamono ji moom daal ñu daal di koy téye bàyyi ñi nga xam ne nag ñoom la daal di àndaloon boobu lépp xibaar nag moo fi daal di wàcc niki léegi.